Imam Mahdi. Mission Imam Al Mahdi, li ma ci waxtaan lenn rek moma ci gëna neex té damay bëgg aduna yëpp doon sama témoin, Sénégal même doon sama témoin. Parce que bare na zaman bi ñëpp ñu ngeen dégg ci internet bi ñi ni Seydi Mohamed El Cheikh moy Imam Al Mahdi ñi ni no warul mëna doon mom may joxe ben éclaircissement. Dama wax ni ñi wax ñëpp ni man may Imam Al Mahdi bis buñu gisul yenen ti yalla Isa ibn Maryam la wax wacc Damas ñew julli sama gannaaw bu len nexé nañ ma wéddi buñu gisé lolu dañ ko nangu waxuma juddu ruhani yu dé dama ni ñi wax ñëpp té ni ñom dañu gëm ni man ma yoré mission Imam Al Mahdi dama len di jox rendez-vous ni len nañu tok ba gis yenen ti yalla Isa alayhi salam wacc ci Damas Isa ibn Maryam ñew julli sama gannaaw bu boba ñom ñëpp nañu gëm su lolu amul nañu wéddi mission Imam Al Mahdi du naxate Isa ibn Maryam day wacc Damas la wax ñew ba ci ginnaw Imam Al Mahdi niko hadith bi waxi julli ci gannaaw waxtu julli sub waw joxna ñëpp rendez-vous nañ xaar lool waw ñun duñu wax mukk ci basé wu ci rohani yu bi wala jall na wala lé dama ni Imam Al Mahdi ak Isa dañuy and Isa ibn Maryam fi ci aduna ñom ñaar di doxal mission bi ba Imam Al Mahdi joge fi Isa togat fi yenen 2 ans sogay dem Isa dina fi nek 9 ans mom mu nek fi 7 ans après la descente du prophète Isa nañu xaar lool ma lima gëm moy haqqul yaqin nañu xaar loolu nañu xaarit ba mu joge makka 2019 nañu xaar lool man lima duma joxe mukk lu passé wala wo ben conseiller nan ko wutal ma ben dossier pour buy prouver mission dedet sama mission man makoy prouver sama bop luma wara dox makay dox luma wara wax makay wax lu wara xew makay yegle bala buy xew buñu wérante ci Imam Al Mahdi Isa ibn Maryam day wacc julli ci gannaaw nañu xaar lool Imam Mahdi Imam Mahdi, Imam Mahdi, Imam Mahdi. Kandang, tidur beliau. Tidur Imam Al Mahdi. Kali ada. Sesangke. Dengan Allah. Itu men. Bukan. Wahai saat akan dihujung. Nam Sayyidina Muhammad Al-Samir. Kadran Bussat. Jok ko salatul fatih muy joxon mo 2016 leer du tak 2017 muy fegg kurus ci gaay 2018 muy jaxle 2019 mu dem ci araba talal ay loxo taw mo di wel ba arab ya jax 2022 mu jamal yeb 2075 mu sédé lo yeb ci sédé lo yeb الله نور الله لا إله إلا الله كنتم تيتو بني يار تيتو الإمام المادي قال ماذا سانكي بني الله Assalamu alaikum man la gorgui ndjay man mi di wax ak yeen man la El Cheikh Done doxane sama jabar men beug wax nak ni len def len très attention amul message bu ma yonewul saga na ndayam suba ak ngon mu dina len nak wax message won message yi ngeen gis ko moytu len ko il n'est pas le nouveau mahdi et il ne sera jamais le mahdi au Sénégal
bu nekké nak critère mahdi dañ ko bind ni kuy taxanti jabaru jambour wala kuy doxanti jabaru jambour mu nga nek imam al mahdi kon bok nomé len ko samp len ko mais du mahdi bi taxan kat la say say la moytu len ko dama len di won rek quelques messages yi ma yonne bala ma gis ci site internet bi ñu bind lera.net tay ci suba gi ñu ni un sénégalais se déclare le nouveau mahdi au sénégal un sénégalais se déclare le nouveau mahdi mom bëgg leena def ay éclaircissement ki mënu la nek mahdi du ko mësa doon te critère condition yi ñi remplir pour doon mahdi mënu ko né.